salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen surga Malick Diop ñu amaat mbég lool sax ñëw si suñu émission suñu yaakaar indilaata leen beneen waxtaan wala wéyal laay wax sax waxtaan yi ñu tàmbale woon jukki si dundum yonent yàlla Musaa. kon si waxtaan wi ñu weesu gisoon nañu ni yàlla aji sax ji waxee ak Musaa si réewu Misra. daf ko waxoon ne ko man maay aji sax ji na nga wax Firawna buuru Misra li ma lay wax lépp. kon yàlla yónni woon Musaa yonent yàlla Musaa ak Aaróona magam si ki nga xamante ne moom mooy buuru Misra di Firawna te mu nekk lu am solo. kon dinañu wéyal suñu jukki dinañu wéyal si li nga xamante ne moom la ñu tàmbali si dundu yonent yàlla Musaa nettali si dundu yonent yàlla Musaa. te kon nag gannaaw gis nañu li nga xamante ne bi yàlla waxee ak yonent yàlla Musaa yónni ko si réewu Misra waaye yónni ko itamit si Firawna moom ak magam di ko wax ko ni ko na nga wax Firawna lépp li ma la wax man maay aji sax ji na nga wax Firawna buuru Misra lépp li ma lay wax. teewul Musaa tinu aji sax ji ne ko waaw waaye man dama tële wax. kon Musaa ba léegi dafa jafandu woon si ñàkk mën a waxam googu mbaa teg si ni que mbaa Firawna dina ma déglu. waaye tey dañuy wéyal si jukki bi xool li nga xamante ni moom moo xew xool li nga xamante ni moom la yàlla waxoon Musaa naka la koy matalee si kanamu Firawna. kon tey suñu jukki juróom-ñaar ñu gis li nga xamante ni moom la yàlla wax li nga xamante ni moom la yàlla wax jaare ko si gémminu yonent yàlla Musaa. mu ni aji sax ji ne Musaa def naa nga féete Firawna fi ko yàlla féete sa mag Aaróona di sa yonent. su ko defee yow nga wax ko li ma la sant lépp. sa mag Aaróona wax ko Firawna ngir mu bàyyi Israyil ñu génn réewam. waaye man maay dëgëral boppu Firawna ba fulandi samay firnde ak samay kéemaan ci biir réew Misra gépp. Firawna du leen déggal. su ko defee nag may talal sama loxo tiimale ko Misra te may dogal mbugal yu kéemaane ba goreel bànni Israyil samay ñoñ ñu génn Misra. kuréel ci kaw kuréel. keroog bu ma talalee sama loxo tiimale ko Misra ba génne bànni Israyil ci seen biir. waa Misra dinañu xam ne man maay aji sax ji. la yàlla aji sax ji santoon Musaak Aaróona noonu rekk lañu ko defee. Musaa nga tollu woon ci juróom-ñett fukki at. Aaróona moom amoon na juróom-ñetti fukki at ak ñett maanaam Musaa amoon na 80 ans Aaróona am 83 ans sa jamono ya ñuy wax ak Firawna loolu lañu amoon ci ay at. aji sax ji dafa wax Musaa ak Aaróona ni leen bu leen Firawna waxee ne leen def leen seeni kéemaan boog danga naan Aaróona jëlal yet wi sànni ko ci suuf ci kanam Firawna su ko defee yat wi dina soppaliku jaan. ci kaw loolu Musaa ak Aaróona àgg ba ci Firawna ñu def la leen aji sax ji santoon. Aaróona jël yatam sànni ko ci suuf ci kanamu Firawna ak i dagam yat wi soppiku jaan. ba mu ko defee Firawna moom itamit woo boroom xam-xam ak jabar ya ñengokati Misra ya ñoom it fexe ba sànni xarfa xuufa ci seeni xarfa xuufa ba def lu mel noonu. ku nekk sa ñoom sànni yatam mu soppiku jaan. yatu Aaróona nag wann seeni yat faalewu leen muy la aji sax ji waxoon. gannaaw loolu aji sax ji wax Musaa ne ko Firawna daa dëgër bopp bañ na bàyyi mbooloo mi ñu dem. dangay teel a xëy ca Firawna ëllëg buy génn jëm ca ndox ma nga dogale ko tàkkal dexu Nil ga te yóbbaale yat wa soppiku woon jaan. wax ko ne ko aji sax ji yàllay Hébreu yi moo ma yónni ci yow mu di la wax ne la bàyyil samay ñoñ
ñu jaamu ji ma sama nding ma yow nag booba ba tey nga ñiy tànqamlu. aji sax ji dafa wax ne ñi ngay xamee ne man maay aji sax ji nii la dama ne dinaa dóor ci ndoxum nil wi yet wi ci sa loxo ndox mi soppiku deret su ko defee jëng yi ci dëkk bi ci dex yi dinañu dee ci dexu nil gi mujj xasaw ba waa misra dootuñu mën a naan ci ndoxum nil. ci kaw loolu aji sax ji ne Musaa waxal Aaróona ne ko jëlal saw yet te tàllal sa loxo tiimale ko ndoxi misra muy seeni dex ak seeni yooni ndox ak seeni dég ak fépp fu ndox taa mu ànd soppiku deret ja dina daj misra gépp ba sa këll yaak njaq ya. Musaa ak Aaróona def loolu lépp na leen ko aji sax ji sante naka la ne xas yet wa ne ko tar sa ndoxum nil ma sa kanam Firawna ki dagam ndoxum nil ma mépp di deret jën ya sa doxum nil ga dee dexu nil ga xasaw ba waa misra mënatuñu saa naan misra gépp di deret. ñengukati misra itam fexe ca seeni xarfa xuufa ba def lu mel noonu. Firawna te rekk tànqamlu Musaa ak Aaróona muy la aji sax ji waxoon. ba loolu amee Firawna ne wërëñ dellu këram te bàyyiwul xel ca mbir ma. waa misra gépp di gas la wër dexu nil ngir am ndoxum naan ndax mënuñu woona naan ca dex ga. kon ma wéyal ba tey ci jukk bi ba aji sax ji gis dalee ca kaw dexum nil ba ñu teg ca juróom-ñaari fan aji sax ji dane Musaa demal ca Firawna ne ko aji sax ji dafa wax ne bàyyil samay ñoñ ñu dem jaamu ji ma soo leen bañee bàyyi ñu dem kat maa leen di mbugal ay mbott yuy daj sam réew. dexum nil gi day ram-rame ki mbott te dinañu ñëw dugg ci sa kër ak sa néegu biir ak sa kawlal ak sa këri dak ak sa waa réew ma ba sa làqukaay yaak nooyukaayu buur ya. mbott yi dinañu yéeg ci sa kaw yéeg ci kaw sa waa réew mi ak sa dag yépp. kon mbokk yi ñu gis kéemaan bi njëkk bi Yàlla def matal jaare ci yonent Yàlla Musaa ak Aaróona bi mu leen yónnee ci Firawna. ñu gis Firawna bañ te Yàlla wane firnde maanaam joxoon Musaa ni ko ne jox ndigal Aaróona mu sànni yet bi mu yoroon te yet wi dina soppaliku nekk jaan. waaye bu mu ko defee gis nañ ne loolu yéemul woon Firawna ndaxte woona ay boroom xam-xamam ñu sànni seen yet ñu yoroon ñu soppaliku ay jaan. waaye Yàlla wanewaat kéemaanam ndaxte yet wa Musaa santoon Aaróona mu sànni ko ba mu ko sànnee bi Firawna sànnee ay joxe ndigal ay boroom xam-xamam ñu sànni seen yet ñu soppaliku ay jaan yetu Musaa ak Aaróona dañoo wann jaan boobu dafa wann jaan yoo xam ne moom la yet yële soppalikoon. waaye loolu taxul Firawna soppi doxalin wala soppi taxawaay te gannaaw loolu gis nañ itamit Yàlla jox ndigal Musaa ak Aaróona ñu dóor seen yet ci ndoxum nil ba mooy dex nga xam ne fa la waa réew ma yëpp lañu daan jëlee ndox bu ñu naan te ndox ma yëpp soppaliku nekk deret te fépp fu bëtu ndox nekkoon soppaliku nekk deret ba waa réew ma amatuñu woon ndox mu ñu naan te jën ya nekkoon ca dex ga yëpp dee kon nekkoon nañu ci ay jafe-jafe. waaye ni ko Yàlla waxee dafa bëggoon fësal wane kàttanam wane màggaayam wane dooleem ci biir situation boobu te teewul kon Firawna dëgër wéy di dëgër bopp te gis nañu li nga xam ne moom la Yàlla wax. waaye liñ ci mën a wax rek liñ ci bëgg wax mooy kenente ni Yàlla moom moo namoon loolu ngir wan waa bànni Israyil dooleem ak
li nga xam ne mën na ko def ni mu ko waxee moom mooy Aji Sax ji te loolu la bëggoon itamit Firawna xam ko waaye ba tey taxul Firawna bàyyi leen ñu dem dégg ndigal li yàlla joxe woon jaar ci Musaa ak Aaróona kon ñu gis ne yàlla waxaat Musaa ni ko demal ci Firawna te nga artuwaat ko te bi yoon ay mbott laay wàcce ci réew ma fépp dina fees dell ki mbott ci dex geeg ci ndox yeeg ci biir kër yeeg ni ko nag moom du ci mucc Firawna ci biir këram ci biiri néegam ci kaw lalam dina fees dell ak i mbott kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne moom mooy ci topp moom la yàlla wax ni dina ko def te su ngeen bëggee xam fu loolu di mujjee naka la yàlla di def ba waa bànni Israyil génn Misra Firawna bàyyi leen ñu génn topp leen ñu ci yeneen émission yi di ñëw di leen jaajëfal bu baax a baax di wax mën ngeen wéy di ñu yónnee seeni ay laaj ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp wala ci commentaire te dinañ leen ci indil ay tontu yoo xamante dañ ko jukkee ci téere yi nga xamante ni moom la yàlla wàcce jaar ak ci yonent yàlla Musaa Daawuda Suleymaan ak yeneen yi yonent ba ci injil bi nga xamante ni moom moo wàcc jaare ci Yeesu Insa ak ay taalibeem kon di leen jox dig daje lu yàggul ci beneen émission ci suñuy jukki ci dundu yonent yàlla Musaa waaye ci bu gën a yaatu ci bu gën a xóot li nga xamante ni moom la yàlla def wane kéemaanam foqati waa bànni Israyil ci loxoy Firawna ñu leen bañoon a bàyyi jàppoon leen nekk ay jàmm kon mbokk yi xarit soppe yi di leen wax jërë ngeen jëf ci di ngeen saxoo di ñu topp di leen yàlla sàmm te barke leen te defal leen bëccëgu jàmm ba beneen yoon ci beneen émission